li ñu gaa yi njëkk a réussir mooy dem ba gëm ni ku am tuuti ngëm-ngëm ci diine waroo politique loolu mooy premier succès bi ñu réussir ñoom. dañoo bëgg nit yi diine yi daw politique sori ko pour ñoom gàngare gi ñuy gàngare société bi lor gi ñuy lor askan wi yàq gi ñuy yàq jikko yi ak diine ji ñoom ñu mën cee gën a progresser. kon système bi dem na ba képp koo xam ne am nga xemmem tuuti ci diine nu ñuy def mooy nañu fexe ba ne yow waroo politique. léegi nag jëmmi politique ci boppam moom la ñu war a jàngat kenn mucc ci ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxalin wu baax woowee nga xam ne moom la amoon jàngal ñu ko nga xam ne mooy doxalin ñu mën a defar société loolu mooy politique pire. léegi nag nit ñi dem nañ cuub ko couleur ko yàq ko ba noppi teg ko boo ñëwee boo jiwee ñu ne la mi ngi nii lii fi nekk. keroog bi ma nee dinaa def projet de loi pour que ñii di sàcc xale yi leen rendi ñu mun a delloo ci peine de mort le lendemain benn journaliste njëkk a bind ne Sonko fait peur Sonko fait peur parce que ñun ñi ñuy roy nee nañ ñu léegi peine de mort baaxul comme baaxul ci ñoom waratul baax ci ñun ba ku tuddati peine de mort ñu ne la yow tu fais peur à qui est-ce que je fais peur à Mbacké Sylla wala ki nga xam ne ñàngoor la saay-saay la ba amul yërmande ci xale bu am ñetti at nga mën koo sàcc dugal ko ci bâtiment ren di jël cër yi di ko dagg kooku est-ce que moo gën a mérité dund. loolu nag imam bu ko xam wax dëgg yàlla da ngay xam ne nag war nga cee am taxawaay kon loola moo tax li ñuy dégg ñu di ko jaar jàll ci xutba yi loola mooy sabab si mooy ñun dañoo gëm ne imam bi war naa xam jamono war na ko gëstu war nay bàyyi xel li xew di ko dëpp rek njàngale diine waaye di ci yéen nit ñi di leen ci ubbi waaye boo xamee dem na ba gis ne ñi nga xam ne ñooy jiite nekk ci kaw ami jafe-jafe ak seen askan imam yi ñoo war a taxaw. wala bu dee yaa ngi politique la ñuy njëkk a def mooy dem ci lépp luy diine dinañu dem ci ñi nga xam ne bokk ñëw diine ñoom te ñu bokk ci réew mi leneen waa ji bis bu ngeen ko joxee réew mi charia lay andi gëmul lay buñ jógee foofu nañ dem seen ci kilifa diine yi leneen waa ji ab wahabit la boo xam ne bis bu ngeen ko joxee réew mi mu xeex kilifa diine andi jax-jaxal ci xelu nit ñi pour lépp loo xam ne waroon na mun a jëm ci delloo si diine te dàqul keneen ko gëmul diine gi mun a dund diine am ay yelleefam am ay àqam parce que loolu mooy équilibre rek bi ñu laaj ci état ku te naag ñoom dañuy wax laïcité muy dem terme bu polysémique andi débat waaye li ñuy gën a ŋàññi mooy laïcisme ku te naag sax ñoom niñ ko bëgg a dégg